بيودا سريوما ألوانه لرجياتنا بلا مقال تغلبويا ليس مساواة يا ولد يا ولد xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan site boobu وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها kon ma tàmbalee samay wax kon ci waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu léegi yow Habib mi toog nga xam ne yaay njiital ministère yi maa ngi lay ak kilifa yi nga xam ne dangaa ànd ak ñoom te ngeen dikki ci turu président bi nga xam ne moo leen yebal di Abdou Diouf maa ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mi ngeen fi fekk mépp te di leen sant te di leen gërëm te di leen jottali loo itam am nuyoo ci Abdou Diouf bi nga xam ne moo leen yebal di kilifa réew mi maa ngi koy sant di ko gërëm ci yaari wàll kër taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci màggal gi te nu gis ko ñaari taxawaay la taxawaay bi nga xam ne seen waru gar la ci seen diggante doomi aadama yépp nga xam ne bu doon feneen it war leen fa ngeen war ko faa def def ngeen ko fi ba nu gis ko taxawaay bi ngeen ci taxaw it ngir wëllëri bi nga xam ne nekk na suñu diggante yéen ak jàppante gi loolu it feeñ ne kon ñaari taxawaay yépp gis nañu leen ràññee nañu leen kon war nañ leen a jotal ak cant ci googu wàll lu nuy wax nag leneen ci suñu diggante yéen amut àddina dafa nekk ci sunu kanam nuy dox nan dox rek tiwi ma wëlbati kon nag nu yóg bokki jullit yii fi nekk di bokki taalibe te waxtaan ak ñoom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen bokki jullit yépp yéen bokki taalibe yépp maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne boole seen taxaw ngeen ko ci bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom bokki jullit yépp nag maa ngi leen di jotal sama cant ngir maa ngi koy dale ci Alaaji Abdul Asis ndax moom defati na loo xam ne mësta dañ sax di ko def dara musu fee xew te teewu fi mbaa teewalees ko fi waaye teew yi nga xam nag ne teew na ko ci màggal gi moom mënuma lu may leeral ko ngir yebal si na fi alhaaji si mbër doomi Sëriñ Mor Binta yebal si na fi alhaaji Ndoogu Ñang ilimaani ci waawan yebal si na fi alhaaji Dudu Ñang doomi Sëriñ Mër Ñang Faati yebal si na fi alhaaji Mor Si doomi Sëriñ Mër Si Mor Faati yebal si na fi Taala Njaay doomi Maam Demba Njaay ak doomi boppam nag di taawam Sëriñ Maodo Si kon nag nu faw nu gërëm ko sant ak njabootam sant ay taalibeem cant gu wér gu dëggu ci nun bu loolu jàllee Alaaji Moustapha Cissé màggal ji màggal la koo xam ne bàyyi mu fi ko wuute mel na at bii la fi faral si woon ngeen ne tànki bàyyi ma ko fi indi te mu ngi ànd ak yaari rakam ku ñuy wax Sëriñ Mansour ak ku ñuy wax Sëriñ Maodo loolu teewaay bu rafet la mbokki laa yéen itam alxaaji Maam Alassane Laay teew na fi Alaaji Abdoulaye Thiaw teew na fi loolu itam ab taxawaay bu ko gën a rafet ci bokk ak wëllëri ak lislaam amut Alaaji Mor Marim Diop yebal si na fi doomam mu ànd ak ay kilifa yu mag Abibu Taal rakki Seex Omar Taal ci turu ay bokkam ñëw na fi kon nag mënuma lu may bokki jullit yépp ma jotal leen ak cant jotal leen ngërëm te xamal leen ni leen sant nañu leen gërëm nañu leen sunu xol sedd na xam nañu it ne jëf gi ngeen jëf wane ngeen ne noo bokk lislaam noo bokk réew mi noo bokk kër gi loolu leer na ma nañ ma walbatiku nag waxtaan ak bokki taalib yi am leen loo xamal leen nag loo xam ne moom doo ngay lanu war a def lanu war a def moo di bëgg yàlla bëgg gu wér gu dëggu ci nun ngir jaamu yàlla danañu ko wax topp yàlla danañu ko wax liggéeyal yàlla danañu ko wax waaye dara mënu cee sotti ndare du ginnaaw boo bëggee yàlla ba noppi te bëgg yàlla mooy li gën a wóor ngir ak bëggeel dafa am doole loo bëgg rek te muy dëgg ci yow loola daal lay bëgg a moom donte aw fas la sax boo ko bëggee bëggeel gu wér mu daal lay bëgg a moom kon nag bëgg yàlla mi nga xam ne moo nu war a moom
loolu nanu ko def te moomeelu yàlla dafa bari njëriñ lool ci boo ko nangoo te dara mën la caa bañ a jëlee ngir sunu borom dafa wax ne inna lasina xaalu rabbuna allahu suma staqaamu fala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun ñi nga xam ne nangu nañu ne yàllaay sunu borom te sax ca amuñu lu ñu war a ragal amuñu lu leen di jàqloo dellu wax ne inna lasina xaalu rabbuna allahu suma staqaamu tatanassalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati lati kuntum tuaduna kon nag moomale sa bopp yàlla ginnaaw moo la war a moom la nanu ko def bu nu ko defee mooy li nu gën a jëriñ léegi nag ma di leen xamal ne topp yàlla rek ay lu am njëriñ nan maa si ci topp yàlla te yéen ne yàlla mooy buur bu mat a jaamu mooy buur boo xam ne képp ku ko jaamu ak keneen bàyyi ko fi sawet dem jaamu ji leneen lu dul yàlla kookee di jaamu lu dul yàlla booy boo di ko séenu dana ànd ak la muy jaamu fekk la fa yàlla soxla fa lu mënta ñàkk loo xam ne bu ko fa amee wut dana la wóor du ko amee fenn kon nag ku nekk ci roon yàlla bu la fa dara jëlee nekkal ci roon yàlla te fa si yéeni la yàlla santaane rek nga nekk ci bëgg yàlla nan ko def wóolu yàlla nan ko def ragal yàlla nan ko def topp yàlla nan ko def liggéeyal yàlla nan ko def jaamu yàlla nan ko def bu ñu ko defee suñu mbiri addina yéwén suñu mbiri àllaaxira yéwén gannaaw bu loolu wéyee nag am na lu nu war a sant yàlla nun jullit yépp nag rawatina nag ñun ñi nga xam ne dañu di ay kilifa suñuy waajur nekkoon fi démb doon kër yi di sonn ci lislaam loolee nu war a sant moo di suñu kilifa yooyu de noo leen ëpp noflaay noo leen ëpp jàmm te it sañ naa ne noo leen ëpp tawfeex sax ndax ñoom ñoo xàll yoon bi ñoo liggéey bi waaye jàmm ji am amuñu ko woon ngir kilifa yi addina yi ñu fi taseeloon day koo ci xam ne kilifa gi addina mas na laa soxla wala yow nga soxla ko ba ngeen jàkkaarloo jëmay def capp seen diggante naa la commandant ñii na nee na sax du la ko mën a wax nii na la lay wax ndax du doon wolof bu ko defee la mu wax ba ak moom ba àggal boo ca bàyyi ko doo xam sax li mu la wax moom la waxam déet wala li nga ko wax moom la waxam déet kon nag bu ñu demee ba yàlla jox nu ay njiit yu nekk ci sunu kanam yoo xam ne dama ne ñu ne xaa rek ngay wax ak ñoom loolu mat naa sant yàlla mat naa gërëm yàlla ndax ndimbalal yàlla la benn bi du yàlla demee ba yàlla fa ay kilifa yi àddina teg fi sunu kanam yoo xam ne ginnaaw bu nu bokkee kalaam bu nu bokkee ay wax noo bokk mbañ noo bokk njiglaay ba tey ak sant yàlla rek la war ngir mboolem ñi fi nekk ñëpp di ay kilifa yi àddina tasi fi tey jii mbañum lislaam ay seen mbañ ndigalal lislaam ay seen njiglaay kon nag ginnaaw noo bokk njiglaay bokk mbañ bokk itam aw lamiñ wànn wu ñuy waxee loolu sant yàlla rek ci war loolu nag am na lu mënu indil loo xam ne waruñu ko naatable andi lañu jàmm andi lañu sutura andi lañu yërmande andi lañu teraanga te bu ñu yóbboo di seen lu ko ëpp ngir sëñ Tuubaa day gis bi dafa neex lool ba bindoon na loo xam ne donc yëpp a ngi koy jàng di ko wax waaye mosuñu cee teg seen bët ñu ngi koy door a gis xam nañu ne daf ko gisal mu sori rek innahum yarawnahu ba'iidan wa narahu qariiban da ko gisal moom mu jege te nu mu sori ci ñun moo tax mënuñu koo gis waaye bi mu ko gisee ba wax ko de bu ma ko nettalee tey jii da ngeen mën a waat ne teye taxal mu doon ko wax xar fakk kabla xar basta falla fa duru walla wana fu jayi ba ma koy wax jamono ji nekk rek tax ngeen di ko wax kon nag sant leen yàlla gërëm leen yàlla topp leen yàlla ci ndimbal li nga xam ne yàlla dimbali leen ko ci réew mi nga xam ne teenu nekk tey gannaaw bu loolu wéyee nag ma fàttali leen ni leen seq nañu yaar yoo xam ne mënuñu ci séddoo lenn lislaam noo ko seq réew mi noo ko seq mënuñu ko séddoo bokk yu seq bokk lu ñu mën ko séddoo nag dañuy ànd lu ko mooy dañuy juum ñun ànd te boole suñu xol boole suñu xalaat boole suñu yéene yàlla boole nu dimbali ndax jaami yàlla nu yoo xam ne suñu xol yëpp bu ñu ko boolee yàlla fekk si fab xolam teg ci kaw defar lépp jàpp am jàmm jërë ngeen jëf baal leen wax mbooloo mi fi ñëw di am délégation te paracétat yebal leen fi déglu leen déglu ma ne moo leen fi yebal te jëmmam moo ñëw ngir waxoon na ma ni ma la ma gën a leen moo di bu màggal gi ñëwatee ma ñëw teewe ko maa ko xamaloon ne ko gannaaw yetti weer yu ne léegi fi ñëw seet suñu jégal nañ la màggal gi booye bon ngay yebal si ndaw loolu nag moo waral ndaw bi waaye nattabli wu ma ne kon jëmmamoo fi teew ngir waxoon na ko nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi dee leen seetaan suite boobu yaa waral ma boor mi bàyyi Fatima
masa ñaawal ñaaw ñaawal ñaaw ku la bëgg ñaawal ñaaw ñaawal ñaaw fii doo fi ñaaw fii dam fii rafet noor nasi moom xadiyaara bii xusoor